jël personnel bu Walfadjri daal di yóbbu ci chômage maanaam ne leen toog leen seen kër du ngeen liggéey te du ngeen fayeeku Tribune yéen a kaay ne ma lii la def de ndax signalu Walfadjri bi nga xam ne Moussa Bocar Thiam tëj na ko weer ci réew mi mooy Walf dem leen ngeen toog Ibrahima Lissa Faye ne jaay doole la Cheikh Niass ne marche la ñu fas yéene amal jaagër jëm palais de la République ngir naqaru la nga xam ne moom moo am Le Regard yéen a kaay ne ministre bi daal xët na Walf waaye xët wa simpleul xët waa dis gan l'Indépendant naan moo taxit Walfadjri daal dinay soobu ci xeex boo xam ne seen digganteeg nguur gi la te naan dëgg-dëgg teggi leen loxo wu diis bi nga xam ne teg ngeen ko ci kaw Walfadjri Vox Populi naan weeru yàlla lañ ko tëj moom Walfadjri te mu ca Moussa Bocar Thiam nee na buñ deful ndànk ñoom Walfadjri seenub licence la ñuy daal di nangu Walf Quotidien naan Walf soobu na ci xeex bi yeewu it ci fajar gannaaw bu ñu coupé seen signalu télé ci diiru bu weer fas nañ yéene amal génn ak doxub ñaxtu jëm palais Cheikh Niass dem kalaame ci tootakaay bu kawe bi xalif généraux yi ñoom it ñu sensibiliser leen wax ak ñoom ci li nga xam ni jaay doole la te Sall nekk kook presse bi ñu ne déeta waaye askan wi ubbi leen kañatu téeméeri million goo xam ne ngir jàppale leen la Moussa Bocar Thiam jëfee mesure goo xam ne ci mu bugg acce la Tribune yéen kaay naan maan mesure yaa ngi tegloo ci réew mi benn bokku ak sa moroom moom F24 day doxub ñaxtu nga xam ne fa son na ko yéene amal ci samedi gii daal dina koy dàq ba jëmmi jamono Le Soleil yéen kaay naan kon du seen sañ-sañ ak bëgg-bëgg de préfet kay moo ni bépp manifester waaye itam doxub ñaxtu bu nar a am ci réew mi du mën a am ndax réew mi fi mu ne dafa sensible daal lu ko laal mu tàkk fii ak fukki fan ak juróom benn ci weer wii ñu ne benn doxub ñaxtu waaye itam benn manifester du am ci réewum Sénégal Le Quotidien naan réew mi kay fiñ taxaw fi mu ne moom moo di waxtaane ko fexe ba jàmm daal di del siwaat ci réew mi ngir jàmm am ci réew mi F24 ba ñu leen bàyyi leen dañoo bàyyi ay soxna dugal seen loxo ci jàmm nees amee ci réew mi Vox Populi naan moon fukk ak juróom benn ciy poñ dialogue national bi waxtaanee réew mi ki jafe-jafem ci loolee lañ nar a tënku fas nañ yéene waxtaanee ñetteel bi mandat candidat yi nga xam ne ñooy dem ci élection présidentielle coppi gi nii soppi code électoral bi waaye itam fas nañu yéene waxtaanee parrainage yéene kaay bi naan man professeur Babacar Kanté bi nga xam ne moom la ñu waxoon mu jiite gannaaw ba mu melee ni ku lànk président boo xam ne ñëpp ci ànd fi mu ne moom la ñuy wër lii Quotidien naan man tëñal gi ci Ousmane Sonko dakkul ba tey gannaaw yónnee ga ñu bëggoon yónni ak ndaw Sonko ca président Macky Sall moom Sall daf ne leen déet bu mu yegsi Pierre Goudiaby Atepa mu bëggoon yegsi ci président Macky Sall wax ak moom ci mbiru Ousmane Sonko te ñu yónni ko moom président Macky Sall dafa ni Pierre toogal bul ñëw la ngay waxit duma ko déglu l'info yéen kaay mel ni ku naan kon mer bee futu ca dakkagul ab livre blanc bi ñu ne nañ ko ibbi ngir ne ci saraax lépp loo xam ni xaw na ci événement juin 2023 yi gouvernement gi day lam ca am ci xibaar yu dugal Ousmane Sonko bari na nee na daañu ubbi ab enquête ci ña faatu woon mars 2021 te naan lu njiit njaag ba tey Ousmane Sonko yi njaag même buñ ko attee nguur gi ne Ousmane Sonko am possibilité daal di defu appel defu ko dafa woo xale yi ci mbedd mi ne leen dem leen faatu ji te naan preuve yaa ngi nii ci vidéo la daal di woo xale yi ay militant ak itam ña ko bëgg ne leen dem leen ngeen marche ci capitale bi dem leen ngeen dal ci kaw palais bi fexe leen ba réew mi nguur bu mu fi amati te naan leen gat sa la te combat final lay doon ñoo xam ne daanaka ay bande organisée lañ daal di attaqué yàq caxat yee salfaañee lépp loo xam ne askan wi ñoo ko moom ñu naroon yàq la nga xam ne mooy doxal réewum Sénégal muy ndox mi courant bi ak teer beeg yeneen sudul woon nag sunu takk der yi nga xam ne dañoo am xarañte am njàmbarte waaye tam am dal di sang-froid kenn waxatul leneen ci réew mi ndax nag faatu yi dina sakkan lool réew mi daal di salfaañoo ci anam woo xam ne day doy waar forum du justiciable ci Tribune yéene kaay ne képp koo xam ne laale nga wala nga taxee ci caxat-caxatee yu réew mi dañoo bëgg yoon teg la loxo waaye tam daan yi nga xam ne war nañ la ko teg ñu daal di la koy teg laataa loolu libération yéene kaay ne ma tribunal bu Ndakaaru moom ma ngay inculpé tribunal baa ngay xëy suba ba ngoon di dalloo ay nit yoo xam ne ku ñëw ñu ne la yaa def tabal kaso sunu lamb naan en attendant ñu tey ñëw jàppaleen ni Franc moom nee na fi mu ne Eumeu Sène la yaramam di laaj ak lu mën a mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm